daf ma dénk lépp luy taax lu nekk ci Diamniadio ndaxte Ndakaaru dafa xat comme Ndakaaru dafa xat dañoo bëgg ubbi Diamniadio def fa ville bu bees boo xam ni fa la ñuy mën a dalal lépp loo xam ni moom mooy activité réew mi man nag ci kàttanu yàlla man la ko président de la république jaarale ko ci loxoy premier ministre man la ko dénk ñu ciy liggéey nag boobaak léegi ñu ne nag nañ ñëw ziar si la wan la ni lépp la nga ñu doon ñaanal ñu ngi yëg ni yàlla mi ngi ciy jàppale di ko matale fii nag ci Touba Bassirou Dieng mii mooy sama bunt ci yow lu dul ay yoon ñëw naa seet si la ziar si la te ci Bassirou Dieng mii sab taalibe la jaar ak sa doom jee sëñ Koso Mbàkke nga xam ni sama wëllëre la fu ma fi ñëwee dinaa jaar këram ziar ko léegi laa fa jógee mu dalal ma man ak directeur yi ma àndal yëpp dalal ñu defal ñu teraanga yu rëy ñu koy sant Mbàkke ci sa tur maa ngi ànd ak secrétaire général bi ak directrice de l'exploitation madame Diop ànd ak sama assistante ànd ak jiite personnel bi madame Niang ànd ak madame Wade madame Diallo ak madame Touré ak Baro mi nga xam mooy rek communication bi ak ñëpp ñi ak Ousmane Fall mi nga xam mooy rek contrôle de gestion bu SOGIP ak képp koo xam ne rek kilifa nga ci SOGIP ñi ngi fii ñoom ñëpp Mbàkke ñëw di la ziar di ñaan nga ñaanal ñu ci liñ ñu dénk ñu am ci ndam ndaxte sunu ndam mooy ndamal Sénégal li ñu dénk nag daf ci am loo xam bëgg nañ mu dugg sa nopp yu sell yi Mbàkke nga ñaanal ñu ci mooy ci pôlu Diamniadio bi fa ñuy dalale gan yi dafa am néew bu ci am ba am nguur gi tabax na fa lu bari waaye nguuru président Bassirou Diomaye Faye moo war a àggale lin fay war a àggale nag da cee am bu jàmp boo xam ni Sénégal dafa war a dalal adduna bi yëpp fii ak ñaari at yi nu jëm te fan leen di dalal dafa sooxe mooy fi leen war a dalal muy hébergement bi ñun nag liggéey nañ lépp ba mu yemb li des rek mooy nga def ci sa ñaan ba nga xam ne yëf yi dina mën a door état Sénégal man koo liggéey ci liggéey bu gaaw bu ko defee bu ñu demee ba war a dal gan yi nga xam ñoo war a jóge fépp ci adduna bi ndax ren France moo ko aaye woon waaye fii ak ñaari at 2026 Sénégal moo koy aaye incha allah ñu bëgg nga ñaanal ñu ba gan yooyu bu ñuy ñëw fekk loolu ñu leen bëgg a tabaxal pour ñu mën leen faa dalal mu mën a yegg ci kattanu yàlla kon nag ñu ngi lay sant Mbàkke kilifa kenn du ko téye lu yàgg nga ñaanal ma man ak sama directeur yi ñu gën a déggoo liggéey bi ñu santit yàlla defal ñu ci ndam defal ko ndam président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko lii rek moo nu fi andi woon Mbàkke di la sant di la gërëm. dégg nañ kàddu yi jërëjëf dégg nañ kàddu yu baax a baax ne li nga def baax na lool wax dëgg yàlla ne ñu ngi lay sant bu baax ci ne yitte ju mat sëkk la jërëjëf noonu nga ko bëgg ñu ngi la ci ñaanal baax suñu borom gën leen cee gàtt ndoog tawfeex Sëñ Tuubaa ngeen amee ko ni ngeen ko bëggee na ñëpp tàllal seen loxo bismillah. tey dañu ñëwoon fii ci Touba pour ñëw ziar si sëñ Mountakha Bachir ma ànd ak délégation boo xam ne secrétaire général bu SOGIP mi ngi ci directrice de l'exploitation le contrôleur de gestion ak ki nga xam ne moo jiite personnel u SOGIP ak waa SOGIP yëpp bu ko defee ñu yóbbaale leen muy délégation boo xam si SOGIP moo leen fi yónni pour ñu ñëw yeesal seen cofeel ci xalif général des Mourides rafetlu liggéey bu baax bi muy defar pour Sénégal ñaanal ko mu gudd fan gu ànd ak li nga xam ni mooy yërmande gi nga xam ni moom la jëmmam ji doon pour képp koo xam ni ci réew mi fi nga juddoo wala fi ngay dund bi ñëwee nag ki nga xam ni mooy sama bunt ci sëñ Mountakha muy Bassirou Dieng moo ma dalal yóbbu ma ci taawam sëñ Koso Mbàkke mu dalal délégation bi yëpp daal ñuy jox ñu xéewlu mu ànd ak ñun ñëw ba ci waajuram mu présenté ñu waajuram naam man yàgg naa fee ñëw sëñ Mountakha di ma recevoir mais tey daf may recevoir en tant que directeur général de la SOGIP ñu ñëw nag bi ñu ñëwee kon ginnaaw bi ñu gërëmee sëñ Koso Mbàkke ci loolu mu ñu defal muy la rëy ci ñun ñu gërëm également Bassirou Dieng mi nga xam ne moo yombalal loolu à saa suñ fi ñëwee fii ci Touba ñu wax xalif bi mu ñaanal ñu ñun waa SOGIP lii nga xam ne moom la ñu président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye dénk jaarale ko ci loxo yi premier ministre Ousmane Sonko muy lépp luy ay taax yoo xam dañ ko war a tabax ca Diamniadio ñun ñoo ko war a xalaatal nguur gi tabaxal ko nguur gi ba noppi yoral ko ko saytul ko bal alal jum ci defoon mu mën a delluwaat ci gafaka nguur gi loolu nag dañ cee seppi benn boo xam ni dafa am jamp bu ci am mooy centre
centre d'hébergement bi nu bëgg a tabax ci Diamniadio ndaxte Diamniadio lan fa def bari na lool waaye dafa am lu ca manqué mooy fu ñuy dalal ñi nga xam ne ñoo war a jëfandikoo taax ya fa jot a am léegi nag loolu ñu tudde ko centre d'hébergement dafa am njariñ lool pour Sénégal am njariñ pour ñu mën a ñoŋal li nga xam ne moom mooy taax ya fa jot a am waaye ñi ngi waajal li ñuy tuddee JOJ 2026 muy Jeux olympiques te ay gan ku ko am ñu war a jóge ci àdduna bi yëpp il faut nga am foo leen dalal loolu moo tax ñu ne sëñ bi ñu ngi koy sàkku mu ñaan ci projet boobu moom la SOGIP bi yore pour tabax ab centre d'hébergement ci pôle bu Diamniadio pour mu compléter yeneen infrastructure ya fa nekk mu ñaanal ci pour mu gën a yomb ci état bu Sénégal ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ni lépp lu nu tabax ci turam lañ koy def mu yombal ko mu pour liggéey bi yegg ba ñu tàmbali ko nu mu gën a gaawee ndaxte délai bi dafa tuuti li nu dese ndax ñaari at dafa gaaw bu ko defee incha allah ñu mën a dalal gan yi en 2026. beneen bi mooy loolu buñ ko tabaxee dana mën a tax Sénégal mën a organiser Coupe d'Afrique bii nu jëm ci 2029 parce que Sénégal dafa nekk candidat ci réew yi nga xam ñoo bëgg a organiser Coupe d'Afrique 2029 te loolu bokk na ci sooxe bi taxoon joxuñu ko woon Sénégal ci Coupe d'Afrique bi nga xam si moom lañ génn kon nag buñ ko defee comme ñi ngi waajal tamit joxe suñuy infrastructure exploitant boo xam day tax la ñuy organiser ca Diamniadio gën a bari gën a ñoŋ pour que alal ji Sénégal def ci infrastructure yi mu mën a dellusiwaat ci moom kon loolu nag moo tax lii ñuy waajal di lu am solo ñu ñëwoon sàkku sëñ bi mu ñaan ci te sëñ bi nee na def na ci ñaan te mi ngi ñaan état Sénégal yeggal liggéey boobu bu ko defee muy njariñu Sénégal di njariñu ñëpp ñi nga xam ñi ngi yeewoo fii ci réew mi kon daal tey ñëw nañ Touba kontaan lool ci liñ fi jëlee sëñ bi teeruñu ñaanal ñi ma àndal ci délégation bi yëpp ba noppi jël li nga xam ni moom mooy carton yi nga xam moom lañ andil sëriñ bi pour mu dalale ko gan yi ci màggal gi mu jël ñaanal ci SOGIP wax ni mi ngi ñaanal SOGIP mu am ndam ci liggéey bi directeur général bi ak ñi mu àndal tamit am ndam loolu jàpp naa ni yàlla dina ko def incha allah bu ko defee nag muy njëriñu Sénégal ak njëriñu askanu Sénégal loolu lañ amoon lu ñu leen di wax wasalaam.